jàngatu bés bi tey nag dañuy def benn taxaw seetlu ci évolution wu coronavirus biir Sénégal parce que comme ni ngeen ko xamee suñu réew romb na junni cas bu ñu sukkandikoo ci autorité sanitaire yi jëwriñ gi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ci biir réew mi muy Abdoulaye Diouf Sarr ak quelques membres personnel sanitaire bi defoon nañ second bilan maanaam ñaareelu bilan gannaaw ñaari weer bi coronavirus duggee ci suñu réew. partagé woon nañ seeni intervention pour que ku ci nekk am ci benn idée bu yaatu avant que ñun ñu ciy dellu si ak suñu jàngatu bopp parce que comme ni ngeen ko xamee depuis bi coronavirus duggee ci réewum Sénégal lu bëree bëri xew na fi suñu gouvernement décrété na li nga xam ne mooy couvre-feu jënd nañ fa ay dund pour ne dañuy jàppale ñenn ci askan wi li nga xam ni mooy solu masque léegi obligation la rax ci dolli ñu tëj li nga xam ne mooy suñu jàkka yi te loolu lépp mérité na benn taxaw seetlu bu yaatu ab jàngat maanaam mesures yi nga xamante ni jël nañ ko depuis bi jàngoro ji duggee suñu réew est-ce que lu ñu mën a wutal lay la wala boobaak léegi jural nañu ay résultats yoo xamante ni yu am solo la ak fan lañu nar a jëm fekk ay weer ñu gis ni itam lu mbir mi di gën di avancé mu bari ci ay sénégalais yoo xamante ni ñoom dañu naan jàngoro ji amul biir Sénégal tey malgré résultats yi nga xamante ni ñu ngi koy joxe bés bi yàlla sàkk bari na ci ay sénégalais yoo xamante ni ñoom ba léegi gëmuñ ni jàngoro ji mi ngi ci biir réew mi. loole tamit mérité benn taxaw seetlu maanaam lan moo ko waral lu tax engouement bi nga xam ne moo amoon bi jàngoro ji di soog a dugg ci Sénégal commencé wàññeeku lan la ñu waxul askan wi maanaam di leen ko nëbb ci jàngoro ji nga xam ni mi ngi ne xuus ci suñu réew te xamuñ kañ la ñuy abal ñan la corona di profiter parce que am na ay intérêt yu ne ci ginnaaw ak ay lobby ak ay complot mbir yooyu yëpp nag la ñu fas yéene faram-fàccee ci vidéo bi nii situé li nga xam ne mooy responsabilité yi waaye itam askan wi waajal seen bopp xam fan la ñu nar a jëm ak situation bii nii. balaa dara nag li ñu njëkk a def mooy dalal xelu sénégalais yi lan moo tax ñuy dalal xelu sénégalais yi parce que ñun dañu jàpp ni jarul tey ñuy xët-xëti di tiital askan wi bu ngeen seetloo depuis un certain temps moo xam ci suñu page Facebook wala ci chaîne YouTube bi. amatuñu habitude di partager communiqué yi nga xamante ni ministère bi mi ngi xëy di ko joxe parce que li ñu mënul comprendre mooy bés bi yàlla sàkk ñuy fexe ni ñuy tiitalee askan wi alors que bu ñu demee ci action yi maanaam ci wàllum jëf gouvernement bi depuis bi jàngoro ji duggee suñu réew posé wul ay actes yoo xamante ni actes yu concret la yuy wane ni ñii taxaw nañ temm ngir xeex jàngoro ji. bu ngeen seetloo bi coronavirus bi duggee suñu réew li njëkk a def mooy woote audience palais woo nañ opposition bi. woo nañ rappeurs yi woo nañ communicateurs traditionnels yi te loolu lépp ñun jàpp nañ ni amul benn njariñ bañ na ko sax ba kenn ci opposition bi muy Ousmane Sonko bi mu génnee woon palais ci audience bi li mu wax mooy fond bi ñu nar a teg ngir xeex jàngoro ji nañu caytu dërëm bu ci nekk fan lay jaar maanaam transparence mais lan moo ci topp dañoo commandé ceeb pour duufal poche ay hommes d'affaires joxe ay marché ci violer li nga xamante ni mooy suñuy loi kon ñun jàpp nañ ni teew gi opposition bi demoon palais amul woon benn njariñ parce que la ñu digaloon président lépp dara jëfuñu ko ci donc bu ngeen analyser depuis le début da ngay seetlu ko ni ñii jëlee fi coronavirus taxu leen jóg li tax nag daan ci ñëw parce que au lieu que ñu xool naka la ñuy organiser suñu hôpitaux yi hôpital régional bu ci nekk pare pour éventuellement mën a accueillir ay malades ñoom ñoo ngi ci ay caaxaan di recevoir ay artistes palais di recevoir ay communicateurs traditionnels ministre de la culture et de la communication di lambar-lambari ci ay këru woykat di xool naka la ñu leen di rembourser seeni perte maanaam ñoom bi jàngoro ju ne xuus suñu réew jubluwuñ ci bërëbu fajukaay yi waajal askan wi pour éventuellement bu jàngoro ji évoluer mais ñi ngi ci ay audience yoo xamante ni amul benn njëriñ ñi ngi ci ay xool naka la ñuy jàppalee ay woykat yoo xam ni yu ci bari wax dëgg fa yàlla soxlawuñ dimbal lépp rek di wane ni ñii askan wi taxu leen jóg maanaam ñenn ci askan wi ñoo fi nekk di tiit ak jaaxle mais ñoom affaire bi terewulee nelaw Macky Sall bañ na ko ba ci ay discours am nouvel ordre mondial lay wax. Il est temps de travailler ensemble à l'avènement d'un nouvel ordre mondial, à l'avènement d'un nouvel ordre mondial, à l'avènement d'un nouvel ordre mondial qui met l'humain et l'humanité au cœur des relations internationales. moom chefam lay waxal. li mu junj chaque fois mooy benn projet sataniste boo xamante ni ñun suñu réew yi kese ñoo ci nar a loru dinañ leen wan ci vidéo bii nii quelques exemples maanaam depuis bi coronavirus bi duggee suñu réew naka la Macky Sall di toppee Emmanuel Macron ci ay décision maanaam moom musul jël ay responsabilités am depuis bi jàngoro ji duggee ci biir réew mi day toog xaar ba Emmanuel Macron jël ndogal
balaa 48 heures wala ñu teg ci quelques fan mu jël même décision bi maanaam toppandoor daañu leen wan ci kanam pour que ngeen xam ñun Sénégal amuñu président. leneen aussi li mat a leeral mooy bari na tey ci ay sénégalais yi wax ni jàngoro ji amul ci biir réew mi maanaam ñoom dem nañ sax bu wóolootuñ nguur gi li ko waral nag mooy manque de communication. bés yu weesu dégg ngeen benn malade bu nekk Touba doon wax téléphone mu ne dañ ko testé mu positif mais boo ko déggee muy wax téléphone dalay leer ni kii gëmul ni jàngoro ji dal na ko. wax dëgg yàlla yëngatuma dara sama yaram. feebar wér naa moom. ñu ne da ngeen a positif ñu ne da ngeen dem daal ma naan docteur Ndiaye ñoom boole na da ngeen dem ma la acc garaw ale ji nan la. léegi ñu ñëw. waaye man li ma doon xool sax maanaam bu mu fekkee ne ñëw nga fi nee nit ñi dañoo corona même yow boo yëgu daal sax yow ñi nga fi fekk. war ngaa gis ñii mu leer ñii nii. feebar dañoo feebar leeral dañoo feebar. waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii daaru mën naan. amul kenn koo xam si ni ñi ci bitti ñoo la gën a wér. ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal prélèvement bi ne la da ngaa corona. di remplir seen i rapport rek xëy na ñoom ñoo am intérêt bu ñu ciy gagné. gis nañ tamit beneen malade moom itam di film boppam ci benn hôpital yëgul ko sax yaramam parce que jàpp na ni ñii dañuy caaxaan. waaw gis ngeen maa ngi nii man maa ngi Cheikh Ndiaye malade yi dañoo amee coronavirus mais ñu ngi ci jàmm baax. mais loolu lépp li ko waral mooy manque de communication nit ki pour que mu conscient maanaam yeewu ci benn mbir il faut que mu xam. loolee nga koy ragalloo mu xippi bëtam xam loolee mooy lan malheureusement nag Sénégal dañoo lajj ci communication bi jëm ci li nga xam ne mooy xeex corona ñun suñu kàddu démb mooy suñu kàddu tey wax ni sénégalais yi coronavirus amul ci réew mi mooy mettre nga leen en danger jàngoro ji mi ngi ci biir réew mi xam nañ ñi mu dal ñu génn àdduna xam nañ ñi mu dal ñu wér xam nañ ñi mu dal itam te ñu leen di topp ci bërëbu fajukaay yi mais fan la problème bi nekk lu tax mu am ay doomi aadama yoo xamante ni dañ leen di testé ñu ne dañu positif ñoom ñu ne dara dalu leen parce que yëgun dara ci seen yaram li waral loolu mooy ministère de la santé seen campagne de communication yi boo leen ko seetloo yëpp booy xool dañ ko tënk ci bu la coronavirus dalee da ngay sëqat sa yaram day tàng da ngay am jafe-jafe nooyi sa put day métti dëgg la loolu lu wér la am na mais lu ñu waxul askan wi dès le début maanaam ci njëlbeen mooy lu ëpp ci doomi aadama yi nga xamante ni coronavirus da leen di dal du ñu présenter benn symptôme ñoom la ñuy woowee les asymptomatiques bu ñu jëlee benn jàngat boo xamante ni université Florence bu nekk Italie moo ko def parce que ñun Sénégal malheureusement mënuñu sukkandiku ci benn étude bu fiable pour leeral askan wi détail yooyu noonu dañuy xëy rek nañu def nañ nangami test nangami doomi aadama ñoo positif am na ñuy wér pare dem seen yoon ñun suñu ministère loolu kese la sekk ak ñun moo tax bu ñu jël exemple dañuy jël exemple ci yeneen réew. bu ñu sukkandikoo ca yeneen réew yoo xamante ni ñoom dañuy def ay études yu fiable di ko xamal seen askan ñoom dañu xam ne ni jàngoro jii di corona boo jëlee téeméeri doomi aadama yu mu dal 50% yi jàpp 75% yi maanaam téeméer yu jël juróom fukki yi jàpp juróom-ñaar fukk ak juróom yi ñooñu duñu présenté dara loo xamante ni day duróog jàngoro ji nga xam ne mooy corona mais problème bi mooy ñooñu dañuy wàlle duñu manifester benn jagadi te ñooñu ñoo ëpp ci ñi nga xamante ni corona ñoom lay dal malheureusement nag Sénégal xamuluñu askan wi loolu lépp chaque fois ministère de la santé seen communication moo xam ci wàllum sport yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci suñu télévision yi dañu naan corona bu la dalee nii lay def sa yaram loolu kese la lay wax ne la moytul lii moytul lee su ko defee nag ab doomi aadama boo xamante ni moom loolu la jàpp maanaam looloo def ci boppam que ni corona bu la dalee sa yaram day tàng da ngay sëqat nii ak nii lay manifesté woo kookee buñ ko testé ba ni ko jàngoro ji dafa dal te moom sentirul dara ci yaramam yoon la kooku noonu ne moom dara dalu ko parce que xamul te ñu ko war a xamal jàppale wuñ ko ngir mu xam loolu mooy problème bi actuellement nguuru Sénégal dañu lajj ci communication bi nga xamante ni moom la ñu jagleel corona. tey bu ñu defoon dépistage en masse dinañ xam ni ay junni sénégalais amee nañ jàngoro ji di ko doxaale te xamuñ ci woon dara am na ñoo xamante ni dal na leen ba ñu wér te xamuñ ni amoon nañ jàngoro ji. parce que bu ñu sukkandikoo ci yenn études yi gannaaw suñu recherche bu la virus bi duggee dañ la naan da ngay noppalu di naan lu bari boole ci di lekk ay ñam yoo xamante ni bari na ferñeent di def ay activité physique maanaam sport loolu lépp boo ko boolee ay fan sans que sax nga jël li nga xam ne mooy ay garab virus bi day disparaître. donc bu ngeen déggee ñu naan jarul ñuy tiital askan wi di yóbbu seen fit yi dafa am lu tax
bu ngeen seetloo jàngoro ji def na suñu continent bi maanaam Afrique ñaari weer maanaam entre février jàpp avril 2020 mais boobaak léegi Afrique mi ngi am lu toll ci 37000 cas te ci 37000 cas yooyu noonu ñu ci ëpp wér nañ 1600 maanaam junni ak juróom-benn téeméer ñoo ci ñàkk seen bakkan. nga jël yeneen réew yi waxuñu continent Europe wala beneen continent mais seen réew yi benn nga jël Italie réew boobu noonu muy Italie en moins de 3 mois maanaam ci diiru ñetti weer ñu ngi ci 211000 cas ak lu teg lu ëpp ci 28000 personnes ñàkk nañ seen bakkan. nga jël également réew mu mel ni France ñoom itam ci diiru ñetti weer ñu ngi ci lu ëpp 131000 cas lu ëpp 24000 personnes ñàkk seen bakkan maanaam bu ngeen seetloo virus bi ni muy évoluer seen réew ak lim fay rey defu ko suñu réew yi et pourtant ñooñu gën a baax lay hôpitaux ëpp ñu personnel médical. mais li waral loolu lépp mooy bu ngeen seetloo jàngoro ji ñi féete mag lay gën a sonal et la plupart ñi muy faagagal ñu ci bari amee woon nañ benn xeetu feebar boo xamante nii moo leen gën a sonal yu ci mel ne ay diabète maladie respiratoire ak ay yeneen xeeti jàngoro maanaam ñu ci bari feebar bi day ñëw fekk leen ñu am beneen jagadi ci seen yaram mu far jekkali leen te la plupart ay mag la ñuy doon. bu ñu jëlee exemple Sénégal ñi ñàkk seen bakkan ñëpp ñu ngi am entre 58 ans jàpp 88 ans maanaam juróom fukki at ak juróom-ñett jàpp juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñett ci ñu ñàkk seen bakkan ñëpp. waxuñu nag du rey xale parce que am na yeneen réew yoo xamante nii bari na ay ndaw yu mu jël seen bakkan mais ni muy sonalee mag du ko def noonu xale. demal nga vérifier dëkk yëpp ñi muy jël seen bakkan mag ñi ñoo ci ëpp te bu ñu jëlee ñun suñu réew yi maanaam Afrique lu ëpp ci suñu askan amuñu 25 ans. 60% wu population bi maanaam téeméer ñoo jël ci suñu askan juróom benn fukki yi amaguñu ñaar fukki at ak juróom maanaam suñu réew yi dafa bëri ay jeunes ñoo gën a mën a résister jàngoro ji nga xam ne mooy corona. loolu tey moo sabab résultat yi fii gën a néew yeneen continent yi moo xam Europe wala Amérique. donc bu ñu sukkandikoo ci yeneen réew xool li nga xam ne moo xew ñun itam suñuy réew te ñoom ñu ëpp ay moyens. jarul ñuy yóbbu askan wi ci yenn sentiment yoo xamante ni daanaka du yóbbu seen fit problème mu corona suñu réew yi mooy manque de communication boo gisee ñu bari gëmuñ ni jàngoro ji am na mooy xamaluñ leen communication bi yëpp booy xool lañ koy yemale ci de leen raxasu bàyyi di joxe loxo di sëqat ak sa concu ak yu ni mel en plus en complicité ak yenn médias yi ñuy fexe di tiital askan wi mais tiital bi yëpp dafa am luñ ci jublu te loolu faaw ñu xamal ko sénégalais yi liñ ci jublu mooy xamal ñëpp ne da ngeen di dee comme ni ko Antonio Guterres waxe woon naan ay millions ngi africains dinañ dee ci coronavirus bu ko defee nag ñun suñu fi di dem parce que ñoom loolu mooy seen ambition bu ñu sañoon corona bi rey fi ay millions ngi doomi aadama ñëpp tiit su ko defee ñu forcer ñu ay vaccin il faut que ñu tiital africains yi ba ku nekk yaakaar ne yow suba da ngay ñàkk sa bakkan léegi nag bu ko defee daañu mëne seeni campagne de vaccination par force en complicité ak organisation mondiale de la santé ci jàppale suñu njiit déglu leen fii Emmanuel Macron laata ñuy ñëw tënk ay kàddoom. Plusieurs autres sujets et initiatives communes ont aussi été poussées sur l'Afrique, où la volonté de tous les partenaires européens est bien d'avancer ensemble. Nous avons, vous le savez, lancé une initiative.